séddaleem dimbali bàyyeekoo ci nguur gi jëm ci askan wi ñu koy wéyal ci ay gox yu fasantikoo ci réewum Sénégal ay coowam nag ñu ngi gën di fës dëkk bu tedd bi di Touba gannaaw ay coow yu nemmeeku ci Daaru Xuddoos Ndindi yeneen coow a ngi nii yu fës diggante ñi nga xam ne ñoo di chef de village yi délégué de quartier yi ak ñi di askan wi coow lu mag nag juddu na fi nga xam ne ni moo di village yu Mboussobé ñu yëkkati ay kàddooy tuuma teg ko ci ki nga xam ne ni moo jiite village bi di Abbas Ndiaye bu sukkandikoo nag ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci ñenn ci délégué de quartier yi ak askan wi neneen kat séddale gi kumba am ndey ak kumba amul ndey rek lañ ci gis leneen loo xam ne ni askan wi wax nañ ne nemmeeku nañ ko foofee mu di ak càcc ak mbuxum ak wuruj goo xam ne nii am na ci ceeb bi ba tax nag tey jii ñoom nag ñu taxaw temm fas yéene jàkkaarloo kii di chef de village bi jébaane ko ngir nag ndëngate googu nga xam ne nii ci la nekk mu génn ci. man la Mountakha Diop Baye Moudou Awa Sall Baye Ibrahima Diouf Maam Góor Fall ñii ñëpp ci leen bokk nemmiku nañu ne lii ñu séddale fii ba ci Ndame Saaw teguñu ko fenn teguñu ko ci wenn yoon li dul dëgg du yoon mooy ñun bu ñu nekkee ci Mboussobé ñun ñëpp ñu dëkk fi doon ay borom kër yoo xamante ne nii kenn ku ci nekk sa kër lu fa dee yaa ko fa rey suñuy séddale dara ci Mboussobé waa Mboussobé gépp ñoo ci war a am dañoo war a yemale ñëpp waaye suñu gisee chef de quartier boo xam ni day bind doomam bind ay jabaram bind ay xaritam bind ku ko neex jox ko loolu te ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk doon ay borom kër joxuñu ñu dara loolu duñu d'accord loolu parce que loolu jaarut aw yoon ndax dañu leen waxoon ne leen ñi nga xam ne ñoo ko yayoo nañ leen ko jox ñoom nag joxuñu ko ñi ko yayoo ñoom seen i mbokk lañ ko jox seen i xarit seen i doom seen i soxna seen i jegeñaale loolu lañ ko jox. maa ngi bokk ci quartier Modou Awa Sall waaw léegi noo dend sax sorewuñu waaye mboolem ñama dendal foofee amu ci kenn ku am ci ceeb bi te ceeb bi Modou Awa Sall moomu ko Abbas moomu ko ceeb bi askan wi ko moom te biñ tëjee ñëpp lañ tëj ceeb bi nag bu guddee dañuy ciy fab di yóbbuwaat bu nit ne wàcc nañu bu ñu dee ba pare dañuy retourné waat di kaat ci guddi gi di jëlaat ci ceeb bi def lu leen neex loolu nag mat naa jublu yéen ñii nga xam ne nag yéen a moom ceeb bi moom Modou Awa Sall moomu ko bu ko moomoon du ngeen ci amub liibar Abbas moomu ko bu ko moomoon du ngeen ci amub liibar taxaw leen ñu jox leen ceeb bi mu jeexee ku ne xam ne jeex na mu dem waaye bu leen ko wàccal fii ñu di ko file dañuy fond. fii laa dëkk ci teenu Maam Cheikh mais mbir mi damaa gis ni teguñu ko ci yoon. loolu la mu. muy séddale bii. lan moo ci awul ci yoon. ndax maanaam dañoo gis ay nit lañu di yore sañuy bët di xool amee sañuy xel di gis ñoom ndax li tax séddale bi awul ci yoon ñoom seeni jabar ak seeni doom ak ñi leen neex lañ koy jox te man mii de wax ak yow nii fi mu toll nii wéru gu nga xam ne bii dégg nga maam kii laa yor carte égalité des chances moom laa yor bi ma ñëwee tàllal ko dama ne dañ ni loolu xamuñu ko bind nañu ñi ñuy bind ba pare te ñëpp ñi ngi gis seen bët même reçu yi maanaam pour nga jot reçu maanaam da am loo leen di jox ñu génneel la sa reçu ñëpp Mboussobé yëpp xam nañ ko goneek mag ak ndaw ñoom dañoo sedd seeni mbokk seeni jabar ak seeni xarit. bu la déggee daal séddale bi teguwul ci yoon waaw mbuxum da cee am comme ni ñoom man nag waxuma ni damay gis ceeb lii ak lii mais li ma gis man sama bët maanaam seeni nitu bopp la ñuy wax et Abbas mi nga xam ne moom la ñu gënoon yaakaar da ngay ñëw ci wax ak moom daanaka sax da lay négligé moom Modou Awa Sall ak Ibrahima Diouf. mbir mi nag buñ sukkandikoo ba tey ci kàddu yooyu nga xam ne nii bàyyeekoo na ci yenn ci délégué de quartier ak askan wi nga xam ne nii ñoo féete foofee ca Mboussobé neneen kat bi mbir mi amee dem nañ fépp foo xam ne nii war nañ ko faa kalaame moo xam muy kilifa diine wala kilifa aada waaye nag jëlewuñu fa lenn loo xam ne nii neneen kat bu fekkee ne nii li nga xam ne ñu ngi koy saafara muy wuruj ak njuuj njaaj gi nga xam ne am na ci séddaleem ceeb bi fii ci Mboussobé saafara wut ñoom dinañ taxaw nag xajamal lépp lu jëm ci séddale bi ba keroog ñu ko fa ma war a dem dama faa dem bii ci guddi dem naa ci kër chef de quartier bi sëñ Aboobu sa mii nga xam ne moo fi nekkal Mboussobé dem naa ci moom waxtaane ak moom li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne am na ci séddale gi te ñu xam ko ñun dëkk ci quartier bi ba ma fa jógee délégué de quartier bu ci nekk dem naa ba sa kër ci guddi gi waxtaane ak yow lii nga xam ne mooy séddale gii nga xam ne moom lañ gis ñu di ko séddale te teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci aw yoon ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk ba ma waxee ak yow amul lenn loo xam ne tontu nga ma ko ca lu leer lu dul lii normalement séddale nañ ko ba pare
kon lu mu ci mën a doon ëllëg la ñuy waxati waaye waxuñu waxi tey te loolu du dëgg du yoon. chef de village bi mooy Abbas moo tudd Abbas Ndiaye ñi ci ay ronom ay ndongam lañu mooy ay délégué de quartier am lu ñu sëñ Muntaxa waxoon ci làmmiñu sëñ Bass Abdou Khadir barki démb ñu ko doon ñu respecté loolu ndax ay taalibe lañu sëriñ bi dafa am lu xew mu ni bëggatul dégg lu mel noonu waaye nag waxul ni nag képp ku gis lu la jaaxal bu ko wax sëñ bi dañuy yëngu-yëngal laay ba ñun yënguwuñu yëngaluñu waaye lii nga xam ne nag jubul te gi yokkul luur lañ ko teg sëriñ bi war na koo yëg ndax ñun bu ñu amoon audace fëgg sëñ bi mu ubbil ñu duñ wax ci presse bi dañuy dem fëgg ko mais mënuñu ko. buñ sukkandikoo ba tey ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci askan wi fii ci Mboussobé li kat dugguleet kii di fi chef de village bi di Abbas Ndiaye ak ñim àndat di def ay wuruj ak ay njuuj njaaj yu demee nii ci ab ceeb wala leneen loo xam ne nii askan wi ñoo ko bokk ñu war koo séddale ñu daal di koy far aaki moom. non yàgg na fi mais la preuve l'appui parce que corona bi moo fi indi loo xam ne ñëpp a weeru ñu jubu doon ñëpp a weeru yàgg naa mais mënuñu ko woon a définir soo masaan a wax dañ naan da ngaa contre waa ji fekk du contre xam nga ne lii muy wax du dëgg du yoon lii muy def du dëgg du yoon. ki nga xam ne nag moo jiite gox ba di Abbas Ndiaye ne na kat kaddu yi yëpp du lenn lu kàddooy tuma ñi nga xam ne ni dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ab deram du lenn lu dut bëgg koo yàqal. man maay Abbas Ndiaye chef de village Touba Al Azhar Mboussobé waaw man li ma ci mën a leeral mooy ñun dañ fay nekk ñu teg na fi ñu chef de village gouvernement bi laaj ma man chef de village mu ne ma ñaata kër ñoo na ci quartier Mboussobé man leen 800 yi tegal na juróom-ñetti junni yi tegal ñoo ko ne ci habitat ñu toog ab diir ñu ñëw fii ni gouvernement bi dafay indi ceeb waaye Mboussobé nangu nu bindal 400 personnes andil ma ko 400 personnes laa wax ku ne ci bourse bi bu ko bind ndax bourse bi tànn nañ ci lu mat 500 400 ak 500 900 la ma woo samay délégué ñuy juróom-benn délégué kenn ku ne ma jox la 66 personnes 66 nit 66 ni la 400 lañ fi indi yéen na ku ne jël 66 nga dem ci sa quartier nga tànn ko ña ko yelloon nga loolu amul ba tey man daal ñi ma tànn loo mooy délégué yi tànn nañu indil ma tànn luwu ma keneen benn bàjjenu gox ñëwut fii nii fii maa ko tànn loolu sañuñ ko man man ñi ma yilif laa tànn loo tànn nañ indil ma kenn ku ne 66 nit indil nañ ma ko ma boole ko joxe kële ne benn bàjjen gox indi tànn na fi kenn amul. ban quantité ceeb lañu indi fii wala quantité bi wax na mën coow li nga xam ne ni nag nemmeeku nañ ko diggante chef de village yi délégué de quartier yi ak askan wi ci ndimbal yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci nguur gi jëm ci ñoom buñ sukkandikoo ci kàddu yi bàyyeekoo ci Abbas Ndiaye chef de village bu Touba Mboussobé ne na kat kenn tegu leen ko ku dul nguurug Sénégal. tooñ nu rek gouvernement bi moo nu tooñ bañ amee seen ceeb nañ ko séddale seen bopp suñu yoon waru cee ne bañ amee seen ceeb nañ ko séddale seen bopp waaye taqal na dong moo tax ñu ñëw fii ci chef de village yi naa leen chef de village yi kenn ku ne ñoom ñoo ko séddale seen bopp sax ñun kenn ñu séddale ñoo ko séddale seen bopp indi ay reçu nit ku ñëw jox leen ko ab reçu ñaar saako ceeb ak saaboo ak ñaar bi ñoom ñoo ko séddale seen bopp ñoo ko sédd andi ay reçu doog la ñu andil. su ma déggee daal dañoo taqal. dañoo taqal gouvernement bi moo ñu taqal ñun chef de village yi te suñu yoon néewu ci ñun lekkuñ ci benn kilo ceeb amuñ ci benn kilo ceeb. séddaleem ceeb mi nag ñu koy wéyal ci ay gox yu fasantikoo ci dëkk bu tedd bi di Touba waaye ay coow nag nemmeeku nañ ko ci mu nekk ay coow yoo xam ne nii nag am na diggante ñii di chef de village yi jiite lépp lu jëm ci séddale bi ñenn ci délégué yi ak ñi nga xam ne ni ñoo di askan wi buñ sukkandikoo ci askan wi rek nenaan ñi nga xam ne ñoo di chef de village yi liñ ci def du leen lu dul ak mbuxum chef de village yi nag bépp kàddu tuuma boo xam ne ni dégg nañ ko teggi nañ ko ba mu set wecc waaye ñoom itam joxoñaat nañu état bi ne kat ñoo leen bëgg a jaxaseeg askan wi mu nekk loo xam ne ni ginnaaw séddaleem ceeb bi nag bu rombee mën na indi ay gàllankoor yu bëree bëri ci diggante ñi nga xam ne nii ñoo bokk benn gox dëkk fa ndax ay coow dox na diggante ñi nga xam ne nii ñoo di askan wi ak ñi nga xam ne ñoo leen jiite